Député Guy Marius Sagna, vous avez la parole. Honorable député Seynabou Yassine Samb se prépare. Merci beaucoup monsieur le président mbokk yi nuyu naa leen ni ma ko waxee woon commission laa koy waxaat fii nous n'avons aucune leçon à recevoir de voleurs de deniers publics dama ne lii raam jëmul ci ñag bi Macky Sall ak sàcckat yi ko waroon dañoo dugal Sénégal déjà ci ñag bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye premier ministre ak i gouvernement wam dañoo fekk Sénégal ci ñag bi ñoom ñoo ko fa dugal tey jii nii ñun ñëpp bi ñuy egsi fii ñu ngi romb liggéeykatu poste ndaxte fayekooguñu ndax lan Bibi Baldé sàcc xaalisu poste Siré Dia sàcc xaalisu poste ñuy recruter entreprise boo xam ne mu ngi war a am 1500 travailleurs 2000 travailleurs ñu recruter à un moment donné jusqu'à 4000 travailleurs aujourd'hui on en est à 3500 travailleurs ay recrutement politicien clientéliste et ils osent taxaw fii d'accord di cëppi alors que ñoo sàcc alalu réew mi mieux 2 ans de législature dugal naa ñaari yoon commission d'enquête parlementaire pour ñu xool jiwu béykat yi ndax mu ngi dem ci béykat yi matériel béykat yi ndax mu ngi dem ci béykat yi moom ak i groupe parlementaire am Benno Bokk Yaakaar ak Macky Sall ne doo ñoo lànk teg seen conc si sama ñaari commission d'enquête parlementaire ñu ne commission d'enquête parlementaire pour liggéeykatu FERA on a trouvé des travailleurs du FERA am na ay maires yu fi toog avec des mois d'arriérés de salaire service civique national avec des mois d'arriérés de salaire ASP est-ce que xam ngeen ne budget ASP mois de décembre ñoom dañ ko utiliser déjà l'année passée est-ce que xam ngeen ne depuis plusieurs années poste les 3 ou 4 dernières années dañuy taaba leur salaire inchallah ñoom ñoo ko fi def et nous sommes en train de travailler à changer cela ñoom ñii ñoo fi ñëwoon naan oui mais yéen a dàq président Ousmane Sonko bi muy nekk impôt et domaine ndax lan parce que da doon utiliser les données publiques de l'État pour wane seen cuune ak seen dëng ngeen dàq ko léegi ngeen ñëw taxaw avec ces inspecteurs là naan leen waaw vous étiez là lan moo tax waxu leen lan moo tax defu leen mais parce que vous les menaciez quand vous avez licencié radié arbitrairement Ousmane Sonko vous avez donné un message à tous ces inspecteurs ne leen ku fi wax ñu dàq la si vous aviez laissé les inspecteurs faire leur travail et d'ailleurs on va travailler pour voter une loi ici pour les lanceurs d'alerte parce que ci réew mi la ñu bokk ci jubal ci liy jubal jub ak jubanti réew mi ci lañ bokk monsieur le ministre nous vous félicitons pour l'exercice de vérité askan na nga koy wax sa dëgg en réalité premier ministre Ousmane Sonko bi muy wax dëgg ci bor bi fu mu toll ci sàcc yi nga xam ne moom la fi fekk il ne parlait pas aux partenaires extérieurs il parlait d'abord au peuple sénégalais parce que les premiers défis les premières réponses vont être données par le peuple sénégalais après nag ñu ñëw ci suñu partenaires yi am na ko doon laajte fii naan waaw lan moo tax ñi nga xam ne ñoo ñu doon jox don ñoo ñu doon lebal ñu téye seen loxo mais parce que on a dit la vérité parce que ñi fi nekkoon ñoo doon sàcc di luubal di trafiquer di manipuler les chiffres fu am fukk ñu ne juróom la di fen di sàcc suñu alal lii moo tax noppi leen nañu noppi lii mooy changement xam ngeen changement mooy lan mooy fii amatu fi jigéen buy toog fii di taasu ay góor buy toog fii ku fi wax ñu saaga la ku fi wax ñu arrêté la fii c'est l'espace démocratique et tout le monde parle là kenn du fi dagg kenn comme nu mu amee woon jamono Benno Bokk Yaakaar 14e législature 13e législature 12e législature ici ça va être di jubal jubanti ku nekk dina wax kenn du la dagg waaye nag fii débat la ku fi wax bu dëng ñu jubbanti ko ci xelu askan wi ñu niit xelu askan wi pour ne ñu ngi ci liggéey monsieur le ministre am na li ma la laajoon ci les vacataires les prestataires du PROMAF am na li nga ci wax dama bëgg nga ñëwaat fii nga waxaat ko parce que dafa am solo nga wax ko monsieur le ministre am na li ngeen dugal ci xaalis ci mbéy mi béykat yi nee nañ ma 305 amul ci àll bi de 290 nee nañ gisuñu benn seko ñu ngi jaay baana yi ñu ngi jënd 290
te contrôle yi doyul le système est encore là il faut que ñu continuer jubal jubbanti pour que ça. moom mi la di Cheikh Omar Diagne yëkkati ay kàddu yu doy waar daal di jëme rek ci les tirailleurs sénégalais ginnaaw ab entretien boo xam ne doon na ko amal moom mi la di Cheikh Omar Diagne nag ginnaaw bi nu ko dékkee micro mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la jëm ci réew mi di réewum Sénégal ginnaaw nag ay yu am solo yoo xam ne rek ki la di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na koy def ci les tirailleurs sénégalais rawatina rek ci biñ leen di fàttaliku ay waxtaan yu am solo waaye itam ay jéego yu am solo jëm ca loolee. ki lee di Cheikh Omar Diagne nag ma ngay wax ne ñii di les tirailleurs sénégalais ñooy ñi nga xam ne ñoo doon buum village yi waaye itam di rey sëriñ yi daara yi di wax ne rek ñoom ay traître lañ di wax ne ñoom daal tekkiwuñu dara Sénégal rek ngay toroxal doomu aadama ba pare ñu wëlbati ko di ko sargal moom looleel daal di xamle di wax ne boo demee ci yenn dëkk tubaab yi ñi nga xam ne ñoo fa nekk ay tirailleurs kenn du leen sargal kenn du leen màggal loolee Sénégal Afrique dong la daal di am moom loolee la daal di xamle moom Cheikh Omar Diagne mu nekk nag loo xam ne jamono ji jur na coow ci réew mi di réewum Sénégal ginnaaw bi nga xam ne rek jamono ji moom ci lu yàggutu waxoon na lu jëm ca diwaanu Touba ci sëriñ yeeg yu ni mel tarixa yi ba ñu daloon ci kawam doon ko ak lu nekk ñu ko doon wax dara fekku ko ca waaye itam moom mi le niki tey jii daal dina yëkkatiwaat ay kàddu moom mi le nga xam ne rek jamono ji bokk na ci ndaw yu Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom Cheikh Omar Diagne di borom xam-xam bu ñëpp ràññee bu yàggutoo rek ci la daal di amoon li nga xam ne rek moo di deuxième doctorat moom mi le yëkkati kàddu nag yu doy waar jëme ci les tirailleurs sénégalais di wax ne rek moom nawloowu leen benn yoon waaye itam jàpp na rek ñoom ñii daal ñoo doon ñi nga xam ne ñoo doon buum village yi waaye itam di rey sëriñu daara yi ñooñee nekkuñ benn yoon ko ñoo xam ne rek dañ leen war a daal di màggal wala itam ñu leen di jox njukkal wala ñu leen di tuddee benn bërëb fii ci réewum Sénégal moom loolee la daal di xamle waaye itam rek fa nga xam ne moo di ca CBAO bi nga xam ne ki la di Bassirou Diomaye Diakhar Faye demoon na fa daal di amal discours bu am solo ngir bëgg rek dinduk Afrique gépp lëkkaloo doon benn ànd boodoo mën a daal di bokk CBAO boobee ñenn ci ñi nga xam ne rek xaddi nañ ba daal di jóge foofee Cheikh Omar Diagne daf leen di daal di remercier di wax ne rek ñoom ñi nga xam ne ñoo xaajalikoo jël seen yoonu bopp nañ daal di xaajalikoo waaye itam jël seen yoonu bopp mu mel ni daal jamono ji Cheikh Omar Diagne ab gis-gisam bokkul benn yoon ak gis-gisu Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu mel ni daal ñoom ñaar kii dane A kii ne Z loole daal lay nuru jamono ji moom Cheikh Omar Diagne daal jamono ji kenn xamul lu mu bëgg ndax kat bëgg-bëggam bokkul ak bëgg-bëggu Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye itam bokkuñu gis-gis ñu bëri di wax ne nag xam-xam bu bëri dafay daal di dofloo borom ndax kat lu nekk da ngay jàpp ne lu ñëw rek da ngay jàpp ne loolee nanu ko gisee bokkul ak yow na nga ko daal di gisee mu nekk nag loo xam ne jamono ji daal dinay doy waar jëm ci réewum Sénégal moom Cheikh Omar Diagne ginnaaw nag bi nu ko dékkee micro daal la mu traité ñi nga xam ne ñoo di tirailleurs sénégalais yi moo di rek ay traître lañ maam daal ay warkat lañ waaye itam ay lu dugg seen poos kese moo leen daal di ñor moom Cheikh Omar Diagne loolee la daal di xamle mu nekk nag polémique boo xam ne jamono ji judd na ku nekk ci yee di yàbbi jëm ci réew mi di réewum Sénégal